أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu téere maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tabarakallahu boobu ba tey ñu ànd ak yéen di ko nafar. tey mu war a nekk sunu ñen fukkeelu jataay ak ñett ci téere bi insha allahu taala. sunu darsi bi passé ñi ngi yemoon ci buntab juróom-ñeenteel bi ci fi góor gi di limee yonent yi mu fi lim kenn ku ci nekk ñaata yoon la jibril ñëw ci yow. yabun li aadama nuunun summa taafa li nuuxin summa muusa li ibrahima addu bami daalun li idrisa isa xazaya adadan wa lil xabibi kadun alfan fala tahimi. mu ni yontu yàlla aadama jibril ñëw na ci moom fukki yoon ak ñaar. yontu yàlla nuux jibril ñëw na ci moom juróom fukki yoon. yontu yàlla Muusa jibril ñëw na ci moom ñeenti téeméeri yoon. yontu yàlla Ibrahim jibril ñëw na ci moom ñeent fukki yoon ak ñaar. yontu yàlla Idrisa jibril ñëw na ci moom ñeenti yoon. yontu yàlla Isa jibril ñëw na ci moom fukki yoon. waaye sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jibril ñëw na ci moom 24,000 fois. ñaar fukki junni ak ñeenti junni ci ay yoon jibril ñëw na ko ci moom. foofu la ñamoon. ma zaala yati lahu jibrilu adda yaji min alsinina bi ayatin min alxakami min baadihi nazilun ya an fa yarfacu ya fi rafiha qul fasadu alxalqi walquxami yumnun wa xubbun wa raxmun macdilun wa xaya sabrun wa zuhdun saxa alqur'anu bisalami ru'ya xitaabun kaza ilqaa'u min malakin maratibul waxyi la tartab wala tahimi wa kulluha li rasulillahi kammalaha arrahmanu la tasalan ma xaaza min xikami wa qad ara alwaxya xaqan bacdu maftaratun miiman wa kaana arrida fi gaayati alwakami yaclu aljibala muridan ramya jussatihi xuznan ila alardi lawla arruuxu zurraxami wa ba'da za anzala arrahmanu xaaliquna ya ayyuha habba yad'u munzira al-uzumi. tabarakallahu tey juróom ñetti baytu yooyu la ñu fas yéene sharxa rek mu nekk sunu darsi insha allah. góor gi ni ma zaala dañul di continuer di dikk moom jibril alayhi salaam yëtti di dikk jibril lahu ñeel sallallahu alayhi wa sallam. jibril daal ma ngay continuer rek di dikk ci yonent bi. adda yaji limu yaji gis nga de Cheikh Alxaaji Malik yaji mooy firi dina dikk. yaji mooy firi dina dikk te boo ko calculer moom la jibril ñëw ci yonent bi mina sinini ci ay at. yaji 23 la lay jox parce que ñaari yaa moo ci nekk benn bu ci nekk 10 la muy 20 jim gi di 3 muy 23. ci diiru 23 ans jibril dikkal na ko ci sayidna muhammad bi ayatin ànd ak ay aaya baa gi baaw maala buy ñëw toujours day ànd ak ay aaya yoo xam ne minal xakami mu ngi bàyyi ko ci attekat bi di sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni huwa alxaakimu alladi la muaqiba li xukmihi. kon alquran ci diiru 23 ans la wàcc. aaya bi jëkk di iqra bismi rabbika alladi xalaq li ko commencé iqra ba ci maalam yaalam loolaa njëkk a wàcc ci alquran. aaya bi ci mujjee wàcc am nañu wax ni mooy wattaqu yawman turjauna fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. am na sax ñu wax beneen aaya al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diinan. am nañu wax sax ni boobu moo mujjee wàcc. waaye daal lu mën a xew aaya bi jëkk a wàcc ci alquran ba ci aaya bi mujjee wàcc ci alquran
mi ngi toll ci diiru ñaar fukki at ak ñett jibril di ko ñëw ci Seydina Muhammad saa bu ñëwee rek ni ko sa borom nee na nangam ak nangam saa bu ñëwee ni ko sa borom nee na nangam ak nangam ndax alquran ñu ngi ko wàccee ci bisu laylatul qadri jumlatan wahidatan jële ko lawxul mahfuz inde ko baytul izzati te mooy asamaanu benneel foofa nag lañ ko téye événement bu jot rek jibril wàcc wax ca ba ni alquran jeexee événement bu jot mu wàcc wax ci ba ni alquran jeexee min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiiha qul fasadul xalqi wal quxami nee na nazilun aji wàcc la moom jibril min baadihi ci ginnaaw faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi fi yonent bi jógee jibril wàccaat na yaa an fukki yoon fa yarfau mu daal di yëkkati yaa fukki yëf waaw ginnaaw bi fi yonent bi jógee est-ce que jibril wàccaat na wala wàccaatul góor gi ni aha kay wàccaat na waaye fukki yoon la wàccaat ba mu wàccaatee fukki yëf la fi yëkkati fi rafiha qul waxal ni fasaadul xalqi yàqu gi mbindee fi yàqu wal quxami ak bekkoor bi nga xam ni moo am ci àddina fi rafiha mi ngi amee ci sababu yëkkati gi jibril yëkkati fukki yooyu waaw fukki yooyu jibril yëkkati moo waral mbindee fi yàqu moo waral bekkoor bi am nit ñi di rayante lu ne ñu di ko def te fekk booba mi ngi amee ci fukki yooyu nga xam ni moom la jibril alayhi salaam yëkkati bi maana yonent bi mu tëddee feebar anna jibril alayhi salaam nazala ala nabiyina alayhi salaam fi maradi mawtihi jibril bi mu tëddee feebar yonent bi kon sallallahu alayhi wa sallam afwan Seydina Muhammad bi mu tëddee feebar nekk ci axirul laxazaatam jibril dafa ñëw bi mu ñëwee yonent bi ni ko waaw yaa jibril hal tanzilu baadi est-ce que di nga wàccaat ci sama ginnaaw est-ce que su ma fi jógee man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est-ce que di nga wàccaat fa qaal jibril ni ko naam anzilu 10 marratin wa arfa'u 10 jawahira min al ard jibril ni ko waaw boo fi jógee dinaa wàccaat waaye danaa wàcc fukki yoon ya may wàcc danaa fi yëkkati fukki jawhër ay wurus ay or yu am valeur yoo xam ni maanaam fukki yoo xam ni dafa am valeur bañ koy tuddee ay wurusi or yoo xam ni dinaa ko jële minal ardi jële ko ci suuf waaw fa qaala ya jibril wa ma tarfa'u minha yonent bi ni ko waaw boo fi ñëwaatee lan ak lan nga fiy jële qaal jibril ni ko al awwalu arfa'u al barakata min al ardi waaw moo tax góor gi gis nga yumnun boobu moom la góor gi njëkk a tudd al awwalu bu jëkk bi jibril ni ko arfa'u al barakata min al ardi dinaa yëkkati barke ci suuf si barke dootul am loo daan bay mu dundal la at boo ko bayee boo deful ndànk 3 weer rek mu daal di jeex nga commencé nag dem di uti leneen te ku ne xam na ni loolu gis nañ ko bu jëkk daanaka mën naa wax ni téeméeri dërëm rek nga daan yor faj na soxla waaye léegi da nga yor 100 000 francs ci sa poche du faj sa soxla kon nag barke amatul xusuusan fil ilmi waaye rawatina ci xam-xam waaw ku ne xam na ni xam-xam léegi barke ba néew na lool jibril ni ko asaani arfa'u al adla arfa'u al mahabbata min qulubil xalqi mu ne ko ñaareel bi su ma fi wàccaatee dinaa fi yëkkati cofeel ci xolu mbindeef yi koo soppati rek leneen tax nga sopp ko sa intérêt yi bopp moo tax nga sopp ko waaye kenn soppatul nit te fekk yàlla dong moo tax nga bëgg ko asaalis jibril ni ko ñetteel bi su ma wàccaatee arfa'u shafaqata min qulubil aqaribi dinaa yëkkati cofeel mbëggeel ci xolu way jegeñaale xolu ay mbokk yu jegeyantoo danaa fexe ba génnee cofeel ci ñoom kenn ku ci nekk na nga waroon a soppee sa morom na nga yéene gi nga waroon a am ci moom dootoo ko sopp waaw kenn ku ne sa bopp rek arrabiu ñeenteel bi jibril ni ko su ma wàccaatee
arfa'u al adla min al umara'i dinaa yëkkati maandu dootul am ci àddina waaye nag ci buur yi laa koy yëkkatee buur yi ku ne xam na ne maandootuñu wala bokk ñi ci ëpp ci ñoom. alxaamisu juróomeel bi jibril ne ko su ma wàccaatee arfa'u al xayaa min an nisa'i dinaa yëkkati kersa ci jigéen ñi waaw su ma wàccaatee kersa moom dinaa ko jële ci jigéen ñi moo tax jigéen ñi amatuñu kersa jigéen ñi ci ëpp ci ñoom amatuñu kersa parce que jigéen bu génnee kër ndeyam ak kër baayam te li mu sol ci kaw ba ci suuf matul sax kilo boo ko peese woon matul 1 kilo te pourtant ba muy génn ma nga romb ndeyam ma nga romb baayam waaye li mu sol ci kaw ba ci suuf ba noppi kaasiyaatun aariyaat xam nga nu ko xadis ba waxee woon kaasiyaatun aariyaat yoo xam ni da ngay solu ba noppi rafle waaw kaasiyaatun aariyaat kon nag danaa yëkkati kersa ci jigéen ñi. assaadisu juróom benneel bi jibril ni ko arfa'u sabra min al fuqara yi dinaa yëkkati muñ jële ko ci way ñàkk ñi fuqara yi ak masaakin yi muñatuñu waaw da ngay gis ku ñàkk au lieu que mu muñ ngir ñàkk ga mu ñàkk waaye day ñàkk ba pare ëlbatiku ñàkki moo waral agression yi ngay dégg ak bàyyi bëgg xaaja guddi ñëpp tëdd nga jóg dugg ci kër jàmbur di wut loo yóbbu loolu lépp ñàkk muñ la rek waaw ñàkk muñ la kon nag fuqara yi muñatuñu. assaabiu jibril ni ko juróom-ñaareel bi arfa'u lwaraa wa zuhda min al ulama danaa yëkkati maandu ak dëddu dinaa ko yëkkati ci borom xam-xam yi maandootuñu ñi ci ëpp ci ñoom seen passion rek la ñuy topp waaw passion rek la ñuy attee ak dëddu àddina borom xam-xam yi ci ëpp ci ñoom bu ñuy xëy ak di gont lépp teraangay àddina yi lu ñu am dong moo leen tax a jóg waaye yàlla taxatul ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxatul ñuy wax kon nag maandu moom dinaa ko yëkkati ci borom xam-xam yi. assaaminu juróom-ñetteel bi jibril ni ko arfa'u saxaa min al agniya danaa yëkkati tabe dinaa ko yëkkati ci way woomal yi waaw da ngay gis ku am alal au lieu que mu dimbali la te yàlla tax waaye du ko def bu lay dimbali kay da lay dimbali pour yilif la pour bu ëllëgatee bu la waxee dara doo ci teg baat dimbali nit ki pour yilif ko waaye dimbaleetee ko te fekk yàlla moo tax nga di ko dimbali borom alal yi ñi ci ëpp ci ñoom tabeetuñu. attaasiu jibril ni ko juróom-ñeenteel bi arfa'u alqur'ana dinaa yëkkati alquran moom dinaa ko fi jëlee waaw alquran su ma fi ñëwaatee juróom-ñeenteel yoon dinaa fi jëlee alquranul karim alquran nag na ko fi jibril di jëlee moom borom xam-xam yi dañ cee wuute am nañu wax ni bu ñëwee bu fiy jël alquran dafay jël lépp ba dootoo gisati mennum rasmu benn mbind bu bokk ci alquran dootoo ko fi gis am nañu wax ni déedéet da ko fi yëkkati waaye ci jàngkat yi la fiy jële téere yi danañ fi nekk waaye ku mënati alquran dëgg-dëgg di ko jàng nam waree dootoo ko gis ci àddina foofu moom borom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bari. al aashiru fukkeel bi nag te mooy bu mujj bi jibril ni ko su ma wàccee tey ci kaw suuf dinaa fi jële arfa'ul imaana dinaa fi yëkkati al imaanu billah gëm yàlla imaanan kaamilan gëm gu mat sëkk jibril ni ko dinaa ko fi jëlee. gis nga kon xadis boobu yi boo demee ci téere bële bi nuurul absar indi na ko moom la cheikh alxaaji malik radiallahu anhu jël way ko ci baytam bi ci ñaari baytam yi di wax ni naazilun aji wàcc la moom jibril min baadihi ci ginnaaw faatuk yonent bi aji wàcc la yaa an fukki yoon fa yarfa'u mu yëkkati yaa fukki yëf qul waxal ni fasaadul xalqi yàquk mbindeef yi wal quxami ak bekkoor bi foofu nag wal quxamu la waroon a wax fasaadul xalqi wal quxamu waaye nag dafa jar quxam ji daf ko jar lil mujaawara moo tax mu jar ko kon nag yàquk mbindeef yi ak bekkoor bi yépp mi ngi amee fii rafiha ci yëkkati gi jibril yëkkati fukk yooyu nga ne ko Maodo ban ak ban la mu ni yum nun barke mooy albarakatu boobu mu doon wax danaa ko fi jëlee ca yoon bu njëkk ba wa xubbun cofeel te mooy almahabba sopp nit te yàlla rek tax danaa ko fi jëlee warax mun ak yërmande cofeel bopp warax mun ak cofeel gu ànd ak yërmande mooy te mooy ashafaqatu min qulubil aqaari maadilun maandu
danaa ko yëkkati ci buur yi waxayaa ak kersa mooy juróomeel ba danaa ko yëkkati ci jigéen ñi zuhdun dëddu àddina wan ginnaaw àddina danaa ko yëkkati ci borom xam-xam yi ñi ci ëpp ci ñoom dëddootuñu àddina saxaa tabe te mooy al juudu danaa ko yëkkati jëlee ko ci ñu woomal ñi alquran ci boppam dinaa ko fi jële bisalami ànd ak iman bisalami baagi baaw maala assalam bi maana al iman bisalami ay yaani maa al imaani ànd ak gëm yàlla iman ci boppam moom it danaa ko fi jële kon fukk yooyu moom la góor gi way foofu ruya waaye nag ndeysaan dégg naa ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mu ni yaa ku am fulla day say fukk du dem waaw mu ni fukk ya fi Jibril yëkkati woon ku am fulla say fukk du dem boo déggee Jibril jële na ko fi c'est-à-dire mooy bareetul waaye am na ñoo xam ni fulla dañu amoon ñoom ba léegi seen fukk yooyu ñi ngi ko dese ñi ngi ko amee ba léegi ndax seen fulla ak seen taxawaay waaw ruya xitaabun kadal ilqaau min malakin maratibul waxyi la tartab wala tahimi góor gi nee na ruya gént maanaam tëdd nelaw di gént xitaabun ak waxante te mooy xitaabul malaki lahu xiina kaana yatamassalu lahu rajulan fa yuxaatibuhu xatta yaci anhu ma yaqul xitaab mooy nga jàkkaarloog malaika muy wax ak yow ba nga mokkal li muy wax loolu mooy xitaab kazaniki noonu al ilqaau ak sànni min malakin mu bàyyikoo ci malaika ilqa ay ma kaana yulqihi al malaku fi qalbihi min gayri an yaraahu nga jàkkaarloog nga romb benn malaaka te gisoo ko mu am lu mu la sànni ba mu agsi ba ci sa dënn bi ba nga yëg ko muy xam-xam boo xam ni xam-xam bu mu la sànni la yooyu la Maodo wax ni maratibul wax yi ñett yooyu ñooy maratib yi nga xam ne moom la wax yu am maratib yaani al manazil wax yi ñoom ñooy wàccuwaayu wax yu mooy déy gi nga xam ni moom la sunu borom subhanahu wa taala daan déy ay yonentam yooyu nag dafa am ay maratib am na koo xam ni bu ko suñu borom subhanahu wa taala di déy ci yonent yi kooku ci gént rek la koy jaaree am na ci koo xam ni bu ko suñu borom subhanahu wa taala di waxyu ci yonent yi day yónni malaayika mu jàkkaarloog moom wax ko lim koy wax ba mu mokkal ko am na koo xam ni bu ko suñu borom subhanahu wa taala di waxyu ci yonent yi dafay jekki-jekki ba yàgg rek romb benn malaaka te amaana sax du gis malaaka ba malaayika bi ilham mooy an tariqul ilham sànni ko mu àgg ba ci dënnam muy xam-xam boo xam ni day def directement ci dënnam ñett yooyu ñooy martabay waxyu laa tartab bul sikki sàkka wala tahimi te bul gëlëm am na yeneen nit yu ci borom xam-xam yi tudd waaye ñett yooyu yëpp teewul day dugg ci ñett yi góor gi moo amee fasaaxa rek moo waral mu tënk ko ci ñett yooyu mu ni nag wa kulluha li rasulillahi kammalaha arrahmanu la tasalan ma xaza min xikami wa kulluha léppam te mooy ar ruya sadiqa nga xam ni fa kaana laa yara ruyan illa jaat misla falaqi subhi moom yonente bi salaa sallam daan na tëdd laa tunkiril waxya min ruyahu inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami loolu la borom burdu boo xoon kon yonente bi daan na tëdd suñu borom subhanahu wa taala di ko waxyu parce que moom bu daan tëdd ci lal di nelaw bët ya moo daan gëmm waaye xol ba daawul gëmm loolu moo waral daan na tëdd suñu borom di ko waxyu moo tax daawul tëdd mu ko gént dara lu dul ni bu xëyee suba dana ko nettali ba mu mel ni maanaam la mu gis ci ca gént ga dana mel ni xar-xaru suba gu xar ndax leer ga nga xam ni moom la gént ga di leer dégg nga ilham it dana am moo waral xadis ba yonent bi salaa sallam waxoon ni inna ruuxal qudusi nafasa fi ruuci bi dammi ra ay fi nafsi annahu lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizqaha fattaqu llaha wa ajmilu fi talabi wala yaxmilannakum istibtaau rizqi ala an tatlubuuhu bi maasiyati llah fa innama inda allahi la yunaalu illa bi taatihi xam nga yonent bi saa sallam wax na loolu ci xadis mu ni ruuxul qudsu te mooy jibril alayhi salaam moo ëf ci sama bakkan bi ni amul benn bakkan buy faatu lu dul ni wërsëg mat na sëkk
kon nag na ngeen ragal yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo wërsëg. nee na bu seen wërsëg yéex rek koo xam ni wërsëgam dafa yéex lool ba tax na mu di ko wuti ci mooy yàlla, loolu bu mu la yóbbee mukk ci ngay wut wërsëg ci lu neexul yàlla, ndax fa inna ma inda allahi laa yunaalu illa bi taatihi. xam nga loolu xadis boobu yonent bi wax na ko. yooyu yëpp ci xeetu wax yu la bokk. loolu nag wa kulluha léppam maratib yooyu yëpp kammalaha matal na ko arrahmaanu wala jox na ko bu la neexee arrahmaanu yàlla jox na ko li rasulillahi ñeel yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. waaw kammalaha ay aataahu jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñett yëpp sunu borom daan na ci waxyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon daal laa tasalan bul laaj mukk maa xaaza la nga xam ni laq na ko moom sallallahu alayhi wa sallam min xikamin ci ay xeeti xam-xam. yonent bi li mu am ci ay xeeti xam-xam bul laaj na mu toll parce que doo ko xam. waaw laa tasalan bul laaj mukk. loolu nag isharatun ila annahu sallallahu alayhi wa sallam yajidu fi kulli martabatin min maratibi alwaxyi min alxikami wal asraari wal anwaari ma la yumkinu lil aqli an yasila ilayhi lidalika manaaka min assuali an dalik. maratib yooyu te mooy ruya gént gi wala jàkkaarloog malaayika muy wax ak moom wala ilham yooyu yonent bi daan na ci am ci ay xam-xamu xikma ak i secret ak i leer yoo xam ne xel mënu caa yegg. loolu moo waral mu tere la moom Cheikh Al Hadji Malick ni la bul laaj ñaata xeetu xam-xam la yonent bi jële ci maratibul wax yooyu. nee na waqad ara gaar na maftaratun ab dog-dog. maftara mooy xabsun wa taxiirun ak tëj ak ku yéex goo xam ne gaar na lan moo gaar lan la gaar al waxyu ga nag xaqan ci dëgg-dëgg baadu ca gannaaw ba nga xamee ni waxyu baa ngi ñëw di jaar ci ruya sadiqa di jaar ci xitaabun bayna al malak di jaar ci an tariq al ilham jekki-jekki na benn instant boo xam ni dafa jekki-jekki woon rek daal di arrêté moom waxyu ga mii man ñen fukki yoon am na sax ci ulama tafasir yi ñu wax ni li tax waxyu ga arrêté mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ni ñëw ci moom di ko laaj benn masala mu ni leen dem leen ba suba fàtte wax insha allah dem leen ba suba bu ngeen ñëwee mu wax leen ko. fekk booba dafa bëggoon bu jibril ñëwee wax ko bu ñu ñëwee mu wax leen ko mu fàtte wax insha allah. jibril ñëwul toog lu mat ñeent fukki fan am na ci ñu wax loolu. waaw moo tax ba mu ñëwaatee nag ba ko suñ borom subhanahu wa taala di ko indiwaate ba wax yu ga dellusiwaatee suñu borom de ko ne yaa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha allah bul waxati dara ni nangam dina am lu dul ni loolu dafa soob yàlla. kon nag wax yu ga am na benn instant mu jékki-jékki ba yàgg daal di arrêté mii man ñeent fukki fan bokk wa kaana nekk na ar rida ku ñu gërëm ka di yonent bi fii gaayatil wakami nekk ci dayoog njàqare. yonent bi tiit lool ndeysaan yaakaar ni dafa def bàkkaar bu rëy ci digganteem ak boromam ba tax boromam gotti ko. yaalul jibaala muridan ramya jussatihi xusnan ila al ardi lawla ruuxu zurraxami. nee na yaalu ma nga yéeg moom yonent bi al jibaala ca kaw montagne ya muridan muy aji namm ramya jussatihi sànni jëmmam ja ramya jussatihi ay zaatahu jëmm ja nga xam ni mooy jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom Seydina Muhammad mu yéeg ca kaw montagne ya ndeysaan pour am gi mu am lu ko naqari moo tax mu bëgg a yéeg ci kaw daanu xusnan ngir njàqare ngir tiit gi mu tiit rek ci waxyu gi dagg gi mu dagg ci digganteem ak boromam ilal ard jëm ci suuf. nga xam ni law la ruuxu budul woon ak jibril zurraxami kay boroom cofeel ci yonent bi budul woon ak jibril sopp gi mu sopp Seydina Muhammad kon la yar mihi kon de dana ko sànni. dafa xasaf jawaabu lawlaa ji budul woon ak jibril may boroom yërmande kon de la yar mihi mu daal di dagg la yar mihi bi wala bokk la ramiyahu xusnan ila al ardi lawla ruuxu zurraxami. ndax heure boo xamee ni rek ndeysaan
yéeg na ci kaw montagne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu bëgg a daanu rek jibril fekk ko fa ni ko waaw yaa muhammad innaka rasulullahi haqqan yow day yow ci sa bopp yow la yàlla yónni ci mbindeef yi yow la yàlla yónni ci mbindeef yi xamal ni bàyyiwu la ndeysaan bu ko defee nag loola daal di dalal xolam loola mooy tax xol ba dal nee na wa ba'da za anzala arrahmanu xaaliquna ya ayyuha habba yad'u munzir al-uzmi wa ba'da za ginnaaw lii nag ginnaaw bi nga xamee ne ndeysaan loolu lépp jàll na nag ñen fukki fan ya mat na wax yu ga commencé continuer di dikkaat anzala wàccee na arrahmanu yàlla xaaliquna yàlla mi nga xam ne mooy aji bind sunu te mooy allahu subhanahu wa taala yàlla wàcceel na ko yaa ayyuha baatu yaa ayyuhal muddassir saar woowu ginnaaw bi wax yu dogee ba muy reprendre saar woowu ci la ko yàlla wàccee yaa ayyuhal muddassir muy saar woo xam ni makkatul mukarrama la wàcc ba nga xamee ni nag sunu borom subhanahu wa taala wàccee na yaa ayyuhal muddassir ci seydina muhammad hëbba xaraf na mooy commencé na moom yonent bi hëbba ay sharaa tàmbali na yaddu di woote ca la commencé nag di woote nag jëme ci diin nag munzir al uzumi muy aji waar giiram te mooy fameem al uzumu wal uzmatu bi dammi mooy usratu rajuli wa qabilatuhu wal jamu al uzum waaw dégg nga uzmu al uzum mooy firi al usra mooy firi giir wala boo ko uzmatu mooy mufrad mi ñi di ko jamu ci uzumu al uzum bu ko defee kon dafa mel ni foofu la dars bi yam insha allahu taala bu ñu ñëwaatee nag mu wax la nag kan bi muy woote moom yonent bi yan saxaaba ñoo ko njëkk a gëm ak ñan ñoo njëkk a dugg ci lislaam bu ñu ñëwee ci sunu dars bi góor gi dina ko leeral insha allahu taala ñu ngi yem foofu di jégalu bu baax a baax ci dars bi xaw na gudd lool waaye comme dañoo tàmbali ci juróom-ñetti bayt yi te bëgguñu koo dagg moo waral ñun nañ ko continuer ñu ngi jégalu bu baax a baax lu ci jub rek ngeen xam ni ci borom bi la subhanahu wa taala waaye lu ci dëng nag ngeen xam ni ci ñun la suñu gàtt xam-xam ak gàtt làmmiñ ak gàtt fasaaxa loolu rek la ñu ngi ñaan mbokk yëpp ñu jéggal ñu ko in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu